ku am jabar da koy dëkkal dëkkoo ko ak yi ci aju yëpp xam ko dana ma tax ñu sàmmante ko ak doom nag mooy tànnal koy waajur ginnaaw bi nga nekkee tànneef yow baay ji tànnal ko yaay di tànn yow tànnu da ngay tànnul ba noppi doo tànn nag waaye yëmbar ba noppi bëgg tànn ko du sotti lu dëgg léegi tànnal ko tur tànnal ko gidd ku ko jàngal tànnal ko soow mi muy nàmpati mooy soowum yaayam wala soowum nit ila axiri yi donc yooyu ki ko xam mën na koo sàmm ki ko xamul nag mën na koo jalgate moo si koron ci laaj bi am sala bi tabarkalla est-ce que kon politique defe ne dana ko wax dana la doon loolu ku ko dégg rek war na laa sooj bu baax a baax ci sa dëkkandoo dëgg la am na solo Imam Ali macha allah kon ba dañu ngi ci kii boobu rek ba madame Diagne mooy madame Diagne ci Mbacke maa ngi ci laaju kero yi waaw madame Diagne de doon laaj ak dëkkandoo nee na am na ñoo xam tam dañuy jël seen mbalit maanaam da ngeen bokk génn kër teg sa poubelle ci sa buntu kër mbaa sa buntu néeg mbaa ci kaw balcon bi ngeen bokk mbaa yu mel noonu waaye nag nee na moom day jël rek yóbbu waaye nag daal daanaka waaw bu jëlee yóbbu dana am tuyaaba de waaye kaw fa def nag du am tuyaaba dana am bakkaar nga ne bale sa mbalit pour sa buntu kër dëkkandoo loolu jaaduwul génn sa mbalit sax teg pël ki buntu këram jaaduwul mbalit ba lañ koo génn dañu war a bàyyi ba oto bi ñëw ñu génn ko teg ci waaye génn ko teg ci mbedd mi wala nga teg ko si buntu dëkkandoo bu dee ci réew yële nga xam ne ci lañ jóge barki démb ki génn mbalit mi ñetti xeeti pëlu lay yor dëgg la dana am gu verte am gu jaune peut-être am gu rouge waaye fu ne ak la nga fay def fu nekk la nga fay def boo ko jaxasee commune bi am ci yow yoon boo ko tegee na ko tegee commune bi am ci yow yoon boo ko ubut mu am ci yow yoon bu tooyee mu am ci yow yoon waaw te loolu la ci la commune bi dund moom tam di defar mbedd yi ak tali yi dëgg la maanaam suñu député daañu wëde loolu alhamdulilah donc dëkkandoo lor ko baaxul wa shukran moom nee na jaw léegi sa jëkkëram ni ko jógal day kër gi nañ ma baal ci tàkku bi damaa bëgg nga dimbali ma ci 2500 waaw nga ne kii kat léegi daa daw yaram naa ko may 5000 nga may ko daa mel ne bu subaa mu waxaat suba la lay muñal ginnaaw suba la koy waxaat léegi li fii ko kon bëgg bi sax mu soññ la ko ba fàtte woo ma ba fàtte xam naa bu fekkoon déglu ma sax dama naan diw daa ñëw ci kër ga ne ma léegi sama ordonnance bi dañ ma bindal ordonnance da nga mekk nanga ma jox ko 2000 francs mu ne ma xam nga ne du jar lii de noonu nga waxee waaw léegi noo def nga dugg ci biir yokkal ma yàlla ma yàlla jàmm na ñooy bëgg nga jàmm de moom loolu de moom fa la bëgg jàmm de xam nga ne du jar lii lu ko may daam tuyaaba di ndeysaan xam nga ne du jar lii de wallaay moom métti na di tëtal nga jox ko rek ndeysaan moom kay doy na waar xam naa looloo taxit léeg-léeg ñi am teraanga tey dimbali yow dina butu maanaam jël ko jox ko am Oustaz Alioune Sall ne ko joxeel ma ko ndax gannaaw boo joxee bu subaa ñëpp ñëwaat waaw looloo daan parce que loolu waaw moo waraloon suñu borom na unité bi deel jëli asaka yi waaw dee ko jëli su ko defee moom su ko dee jëli te di ko séddale waaw kenn du ñëw ci mbàkk si la ko sama wàll ci asaka jeg dag maa fàtte wallaay nga noppalu mu noppalu jàmm na ñooy ndax am na koo xam ne boo ko joxoon 30 000 ren bu déwénee bu desee ñaari fan mu wàll téléphone wallaay bul ma fàtte wala mu fanaan si waaw danaa la bul ma fàtte ba ci biir famille yi sax léeg-léeg nit am kii ñëw ne sama mbokk yi kat waroon naa leen a dimbali joxe dara séddale leen ko léegi non mu ngi koy gannaaw bañ ca tegee wax yu wax yañ cay teg ba noppi moo tax sunu borom moo yëkkati fi mel ni si moom yow dee ko jëli te di ko séddale xakim la xos mi na wàlli sadaqa dee ko jëli te di ko séddale ndeysaan waaye boo bàyyee ku ne di ko séddale sa bopp da ngay boo yëkkatoon fi ne 6 millions waaw jox ko sa mbokk waaw bala ko séddale waaw da def calcul seet ba xam mbàkk ñaata la am ci ak xaalis bay génne 6 millions minimum bu ay 6 millions yi boo ko kiyee ci loo xam ne bu leen fa 25 da jox nangam da lay jox daal ni kon am na lii te boo demee jox na diw nangam ñun dañoo téye nag te yemuñu naqaree waaye ni ñu ko alxuraan jàngale bu ñu ko defee rek noppalu naqaree dimbali nag parce que nag waaleykum sadaqata wallaay Quran am na solo de imaam nga xam ne mooy nekk ci taw ba mu taw waaw fan la ndox moom di jóge waaw laaj na ko de waaw te dégg naa ndox mi ci suuf nii moo demaat ci kaw waaw way li tooy loo gis moo rek dañ ko manque yóbbu ndox ma ca nekkoon bu seddee ca kaw mu ñëwaat ci suuf wax nga mais sax loolu jar naa laaj li tooyoon nii jékki-jékki wow ana ndox mi ko tooyoon très bien
ndox mi da am lu ko manqué. tey boo fekkoon soxna si di togg. nga ubbi cin li. waaw boo xoolee cin li ci kaw. kubéeru cin li. cuulul li woon ci kii bi mooy tag ci kaw. waaye boo ko tegam ñàkk boo ko xellee ndox lay doon. dëgg la. maa ngi si daan démb ci Al Mourchid TV. Allahu akbar. Souleymane Bassirou